soxna si yaa ngi may laaj jëmm joo xam ne saa buñ ko tuddee xol yépp daal di tooy. fàttali ko waat Serigne Saliou ca jomam ja ak fulla ja ak dëddu àdduna ga ak sàmm mboole yu ñuy nawe nit ci fànn gi. Serigne Saliou damay wax ni Serigne Toubaay baayam Maam Mor Anta Sali maamam Maam Balla Aysa mooy maami baayam loolu doonatul kumpa kenn ci réew mi. waaye nag sunu borom da ko utaloon ndey ju baax ju tedd muy soxna Faati Jaxate radiyallahu taala anha. soxna Faati Jaxate moomu ku ñuy wax Serigne Modou Asta Jaxate mooy waajuram waaye soxna Faati Jëng Silla Libaas mooy ndeyam te soxna Faati Jëng Silla Libaas ak Cheikh ma ñaw Silla ñoo bokk ndey ak baay. li ma bëgg a jàngale rek mooy Serigne Saliou bu ko Serigne Touba jurutoon askan wu mu bokk danañ leen bàyyi xel. maamam Serigne Modou Asta Jaxate daa amoon ay munay sabay boppam ci diggam ak baayam diggam ak Serigne Touba ndax xam ngeen ni pour tënk wax ji rek Serigne Modou Asta Jaxate moomu bi Serigne Touba jógee ci géej gi ba ñëw gànnaar daan na defar baraay weer ko ba mu wow baxal sëb boole koog baraay bi takk ko ci saaku it ko Seexul Xadim gànnaar. mag ña buñ ci daan jëfandiku buñ jëlee ndox ma tàng sotti ci xaw tuut mu doon cere ñeex ñu daal di jëfandikoo. Serigne Modou Asta Jaxate moom di maami Cheikh Saliou di maami Cheikh Abdoulaye di maami Serigne Souhaïbou daa dëkkoon ak jigéen ju baax kon góor gu baax foo ko mas a fekk jigéen ju baax moo ngi ci wetam. jamonoy coorool ju gàmbu sàq yi dem bërit mu diisoog Serigne Modou Asta ne ko tee nga maa may ndigal ma dem kër libaas mu ne ko demal waaye na nga ñëw altine waaye bi mu demee yóbbal yi ak baraay beeg kecceex bi xajul ci altine mu man ma nekki mbokkam ngir dem altine ñu ne ko da ngay bàyyi ba suba di talaata bër set di talaata ñu sëf yi mu ànd ak jaami kër ndeyam uti mbaakool keroog ba mu jubee kër gi waxtu gee di jot tombeeg Serigne Modou Asta génne ca kees gi jëm ci jàkka ji te ko ne ani koo kii mu ne ko mën a faat jàng mu ne ko bën bés la la jàppaloon mu ne ko altine mu ne ko lu tax nga ñëw talaata mu ne ko yóbbal yi daa xajul ci altine moo tax ma bàyyi ba talaata mu ne ko sa tànkum ndejoor boom fekk boobu càmmoñ fekk ma ci biir kër gi mu ne gees jaami kër ndeyam ne sippi leen sëfi ndax fii la saa ndigal ne ñam àndaloon dañu leen dellu leen waaye ñoom it bañ dee waxuñu dara bër sët sët bi ci kawam ndox mi bari lool jamono jooju moo ngi nàmpal Serigne Amsatu Jaxate bi ndox mi demee ba bari daa jël suuf si ba mu tor ni settar ne jël Serigne Amsatu Jaxate sëpp ko ci sëpp ay loxoom ngir bañ ndox mi sonal ko mu tàmbalee taw ci kawam ba bër set biñ noddee fajar Serigne Modou Asta génnee ci kees gi jëm ci jàkka ji ne ko ani koo kii mu ne ko mën a faj jang looy def fii mu ne ko biig damaa jub kër gi nga ne mu bul dugg ci biir te waxoo guma nu may def mu ne ko jàllal ci biir keroog bi mu génnee ci kees gi génne ci jàkka ji Serigne Modou Asta sama nga naan am naa kersa de waaye Faati Jëng si la mii tey mu xam ne la yàlla mën a fay yonent bee mën a fay dootoo am benn goro bu dul Seexul Xadim keroog la daanub jël njaboot gu mu am ñëpp jébbal Serigne Touba muy soxna Faati Jaxate soxna Marema Jaxate soxna Asta Jaxate ñett ñu bokk ndey ak bàyyi la Serigne Touba dëkku woon moo tax soxna Faati Jëng si la libaas daal na wax ne li ma am man rek a ko am man rek maa am ñi ma jur ñëpp ñu di jigéen Serigne Touba dëkku leen ñi ma jur ñu di góor Serigne Touba defar leen kooku mooy waajuru Serigne Saliou mooy maami Serigne Saliou Serigne Saliou mii nga may laaj soxna si ñaanuk Serigne Touba gu nangu la bi Serigne Touba nekkee Jolof ñaan gu réy ga ba sun borom ayi ko ne ko Ahmadu mu ne ko Mbacké mu ne ko nangu naa ñaan gi waaye dana geesam ci borom Daarul Muxti yëkkati ñetti téeméeri dërëm gurdu teg ko ci loxoom ne ko Cerno mu ne ko Mbacké wëral ma soxna soo xam ne juróom-ñaari maam mos ñoo dooni jàmm duñ lekk lu léwul te lu lew rekk la ñuy dundee maam Cerno wër fasam war na pàkk yu bari borom daaru wër na ba dugg nekk soxna Faati Isa Jóob fekk fa soxna su baax mu ne ndax mos kii moo ko fi bàyyi ma demee Sëñ Touba laaj ma ko te ma ko yëtti Sëñ Touba keroog bi soxna si ñëwee bi Sëñ Touba jëlee loxoom teg ko ci bopp bi da ko ne Cerno mu ne ko Mbacké kii nga mënil baax na lool waaye ka ma suñ borom wax du kii demal Mbaakool kër Serigne Modou Asta Jaxate keroog la maam Cerno war fasam waxtu marax léegi si fekk soxna Faati Jaxate waaye juru Cheikh Saliou Mbacké ma ngay bàgg di tere alxuraan maam Cerno di ko xool ba xam ne mboolem chrétien yi Sëñ Touba doon wax dajane ci soxna si mu de Modou Asta mu ne ko Mbacké kii la ma Sëñ Touba di wërloo mu ne ko ndokk kii dund na ba mate dem kër loo réew rekk lay dundee keroog lañ ko waajal indil ko Serigne Touba Jolof kam fa njëkk a taawloo muy Serigne Abdoul Baaxi barab ba ma nga Jolof mu teg ci Serigne Abdou Khoudous mu teg ci soxna Tahiratu Mbacké keroog ba Serigne Touba jegee ci Jolof jëm njaareem ci weer wii ñu ne bés bii ñu nekk muy fukki fan ak ñeent ci weeru Zul Iqda ci diggu Tabaski atum 1333
dëppoo ci atum tubaab le 22 septembre 1915 ci la Serigne Saliou Mbacké feeñ ci njariñ soxna si Serigne Touba daa teeru Serigne Saliou keroog bi mu waree ñëw Serigne Touba tàngal na loxo ci loxo boppam café tàngal na warga ci loxo boppam jox ko mag ñi ne yóbbu leen ko daaray kaamil neelal mag ñi nañ jàngal xuraan jàng xasida ñaanal gan gii may siinu saa borom dig na ma ci ne ma Ahmadou ma ne ko Mbacké mu ne ma gan la goo xam ne bu ñëwee jamono ku jamono teg moom mucc ci sawara bés boobee ci njariñ lu ne xew na ca Serigne Touba Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee ne bi ma yëgee ne gan gi ñëw ne muy Serigne Saliou te mel na la mu war a mel damaa dugg ci kees gi ñëw ne Serigne Touba soxna Faati Jaxatam na gan Serigne Touba cap bind baatu asaliha daal di koy jox sëñ Matlaam ne ko Matlaam mu ne ko Mbacké yëti ko Serigne am Serigne Jaxati Serigne Matlaam ne bërët nee na bi ma duggee ci kees gi ba fekk Serigne Touba di bàgg nee na keroog xar kanam gi belli gi Serigne Touba gi ma gis leer gi jolli ci kanamu Serigne Touba mbégte mi ma gis muy jolli ci leeru Serigne Touba googee ci kanamam nee na diir bi ma ànd ak moom ba diir bi ma nekk ak moom ci njariñ keroog bi Serigne Saliou Mbacké ganee adduna laa gis mbégte ak Serigne Touba googee mu ne ko soxna Faat Jaxate am na gan Serigne Touba cap bind baatu asaliha mu ne ko Mbacké foo ko nasab mu ne ko jàppal loolu Serigne Saliou daa ganee addu rekk di xutba samaanu jamono Serigne Mat Lamin ne bërit yëkkati xalimaam ñaan ca sun borom wayu yéeme abqaa lana bi fadlihi saaliha baaxin lana jaada bihi saaliha abqaahu samsan fi samaai dahrihi yasxalu minhu wajhuhu kaaliha abqaahu mukmilan lahu adyahu mubarakan musaxahan faaliha ay waay yàlla maa ngi lay ñaan yàlla maa ngi lay ñaan sa turooye ñoo xal baaxi ji fi des ay waay yàlla rafaate la ko Serigne Saliou yàlla maa ngi lay ñaan nga def Serigne Saliou Mbacké mu doon jantub jamonoom jamono saa bu lëndëmee yàlla bu Serigne Saliou yëkkatee loxoom ray ko ci xar kanamam yàlla na jamono dellu leeraat ay waay yàlla maa ngi lay ñaan nga def Serigne Saliou Mbacké mu mottali njubug lislaam ba noppi wéral ko doxal ko ma doon aji bay Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na bi ma nee cas lettre bi Serigne Touba di ko fóon ne ma Mat Lamine Diop ma ne ko Mbacké mu ne moom ba nga nee cas lettre bi di ñaan la yàlla nangu sa ñaan toogal ma wax la Cheikh Saliou Mbacké lan la uteeg yonent yàlla Saliou yonent yàlla Saliou daa tërbiya tarxiya tasxiya doog a doti cëram Serigne Touba ne ko Mat Lamine mu ne ko Mbacké mu ne ko jamono gi ñëw ci kanam Serigne Saliou day man may moom lépp lu mu bëgg yàlla def Serigne Saliou ko teel a sanc daara la dongo ba dani ci at yu néewam la mel ni baayam fab laxasaayam di jëf masul ba di sampi daara di yar si xaara réew sibtu jaara ba tooge jalba di door a woote ca ñam jaboote ngir bëgg a tekki tegtali sëñ bi jox leen ma ndaw ñi ma def ci ndaw ña la woon ca mag ña toppoon sëriñ ba soxna si Serigne Saliou ci fukki atam ak juróom benn ci la sanc daara l'âge de 16 ans te 92 ans la dund téeméeri at yu manqué juróom-ñetti at tool ba mu njëkk a bay ma ngi ko bayee cil ma xambaakol dëkk bu ñuy wax ndukkumaan jeng ci fukki kilo gerte ak ñett ba mbay ma ñoree barkeel da caa buddi ay gooñ def ko cib saako ànd ak talibeem bu ñuy wax Baye Modou Sakho yëtti ko Cheikh Moustapha Mbacké ci tunduuti keroog bi mu ñëwee ci Cheikh Moustapha da ko ne bay naab tool ca cil ma xambaakol dëkk bu ñuy wax ndukkumaan jeng jébbal naa la tool ba xolli ca ñaari doomu gerte seex buusu ko yàbbi jël ndox ci seex yàbbi daal ne aram na ci man ngir jébbal naa ko Cheikh Moustapha booba fukki at ak juróom benn la am pour wax leen ni rek pour njëkkanteeg waxtu yi li ko ñoroon mooy daara mës nañoo wax ca daaray xel comme nañu sallahu day xilaafa gi daa naaw dal ma waaye sallahu day du sama cër amut lu ma ci sëñ Touba di laaj ëllëg waaye tërbiye gi bu ne coleet sama ndam yokku ci sëñ Touba est-ce que dégg nga wax ji nee na xilaafa gi daa naaw dal ko amut lenn lu ko ci Serigne Touba di laaj waaye tërbiye gi bu ne coleet ndamam yokku ci sëñ Touba maa ngi fàttali ko ci at yu yàgg ya mas nañoo daw ñun ñëpp doon dawkat yu bari bés mu ne Baye Moussa Niang moom Serigne Saliou na nga dajale dawkat yëpp indil ma leen ci kees gi keroog bu ñu gurgurlee ñun ñëpp dugal ñu ci kees gi moo ngi tëdd ci ñëwaan gi di joow keroog bi ñëw see dani Moussa mu ne ko Mbacké mu ne ko ani Samba Boy yi mu ne ko ñoo ngi nii toog mu ne ko damaa bëggoon nga toggal leen añub Samba Boy añub Samba Boy daal di ko ne Moussa mbaa xam nga añub Samba Boy mu ne ko waaw mu ne ko luy añub Samba Boy mu ne ko añub ceebub keccax mu ne ko déedéet Moussa mu ne ko Mbacké nañ leen toggal ceebub ganaar te nu mu war a mel na ko mel daal di ko ne Moussa mu ne ko Mbacké ñii day bañu ni liñ leen di def loo dañ koo xamul waaye ku leen nextaan bañ xam ko danañ ci mujj jariñet ci daal ne Moussa mu ne ko Mbacké mu ne ko ki jur jox la bañalatu la dara waaye amaana baax geeg bon gi ci sama jëmm ji la aju
daal di ko ni Moussa mu ne ko Mbacké nit ku nekk fukki jikko la ko suñu borom moñaale fukki jikko da ngay seppi benn jikko ànd ci ak moom yëg ca des boo ko gëstuwul boo ànd ci ñëpp da nga ànd ak ñu bari ci bihdil iyaal yi bilaa bu kaay Serigne Saliou pédagogue gi mu doon defaree da cee réussir ñi mu ko doon defaree mooy dongo bu nekk dalaa wan cofeel gum dalaa wan ñewantu ak bëgg goo xam ne wóor na la ne amoo ko ci say waajur daan na wax ni Saliou day li ma santee yàlla mooy dongo bu dawee ci daara ja doo jëm sa kër bàyyi ci sama kër gii ngay ñëw am dongo bu mas a ñëw ci daara ji toog ak moom lu yàgg daw ñu indi ko ci kër gi biñ ko indee ci kër gi mu toog bi yàlla dogalee mu toog sëñ bi téye ko fa lu yàgg-yàgg parce que dañuy wax ni liñ daan wuññee nit ci dóor ak saaga Serigne Saliou Mbacké da ko daan wuññee ci taranga ndax ki mas di daw te bu ñëwee nga xalaat ci moom duma moom ki mas da daw bu ñëwee ci moom da koy xëcc ci biir boppam di fanaan ak moom ci néegam bu dee xéewalu woo ko ba dongo boobu mooy mujj ne ko Mbacké ñaanal ma xam naa ni lii nga may defal bëgg ma deeru ca daara ja képp moo ko waral am na dongo boo xam ne dafa mas a tawat ñu indi ko ci daara ji ñu jëlee ko ci daara ji indi ko bi ko góore jëy wàccee ci kees gi ne ko demal sëñ bi ne ko demal defari café gi góore bi mu nekkee ci café gi bay ñëw daa fekk sëñ bi di tuuri xéewal bay xeexet góore jëy taxaw sëñ bi ne ko mu sallahu day jaaxle nga lool de mu ne ko waaw jaaxle naa de mu ne ko dongo bi day damaa xool ba ma yàgg ne ma yaa ma gën a sama ndey yaa ma gën a sama baay daal di ko ni sallahu day loolu rek ma yóbbee fii ma toll pédagogie bi Serigne Saliou doon defaree maa ngi koy wax soxna si léegi daane ndaw soo ko dëkkee jariñ te jàngaloo ko su nekkee mag lu mu ñàkk yaa ko xañ daal ne koo yar te yéewoo ko def nga ko matériel borom barke fu mu dem mënees na koo jariñoo ba dooleem jeex ndax du xàmmee lu ko mat ak lu ko matul daal ne koo jàngal te yaroo ko yóbbee nga ko coono ndax fu mu dem buur lay bëgg a doon ci kaw nit ñi te coono la koy jural kon ndaw li da nga koy jàngal yar ko yee ko misaal ko ci café daal ne sallahu day café balaa sotti da ngay jël ndox ma ak suukar sa ak café ga boole café ga doo ko sotti kon royuwaay wi ñu war a roy ci jamono jii mooy ndaw ñi fi ñu war a toll mooy li Serigne Saliou waxoon kenn ku ci nekk da nga koy am part de responsabilité rawatina ñi nga xam ne nag dañoo sukk joxe seen bopp te yàlla tax moo xam tariixa tijaan la moo xam tariixa bu mënti doon képp ki la jox boppam te yàlla tax am nga engagement bu rëy kon bu dee ku ñu war a jàngal war nga koo jàngal bu dee ku ñu war a yar war nga koo yar bu dee ku ñu war a yee war nga koo yee ba ëllëg mu mën a jariñ société bi kon daal soxna si ngir bañ a guddal mooy nañu gën a tënku ci ndigalu Serigne Saliou te xam ne njàngaleem mooy dëgg-dëgg njàngaleem Serigne Touba la mu waxoon nag ca lay daanelee sama kaddu Abdou Batoor Diop war ngeen koo miin yéen journalistes yi ci jamonoy Abdou Diouf moo yoroon finance wàllu ndimbal yi dafa amaat moo xam ne daa yëkkati kaamil yu bari jox ko Serigne Saliou ak poti yu ndaa yoo xam ne ñeex lay doon boo tàngalee ndox ma tàng sotti ci rek day doon ñeex at moom ko joxee Serigne Saliou ca lañ ko génne ci nguurug Abdou Diouf ñu Tabaski mu fekk Serigne Saliou Mbacké daaray njurul yu ñee ne ko Mbacké day man day dañ maa génne ci nguur gi ma amoon yéene nag nga ñaanal ma Abdou Diouf mu jël ma Serigne Saliou daa tudd yàlla da ko ni sallahu day rus na maa ñaan kenn samay soxla ku dul yàlla ak Serigne Touba daal dina ko rawatina nitu politicien baat bii la Serigne Saliou jaar rawatina nitu politicien ndax nitu politicien loo ko ñaan ci say soxla bés dana ñëw mu yàlla ciy soxlaam loo xam ne yàlla du ca nekk yonent du ba ci nekk Serigne Touba du ca nekk surtout boobaa doo ko sanal ba ndax ku nekk soxlaam la am Abdou Batoor mu ne ko Mbacké danaa la ñaanal feeg ngay dund dootoo tàqale ko teraangay Serigne Touba kon mbokk yi nañu gën a dellu ci njàngaleem Serigne Touba te xam ne ndaw ñi ñun ñëpp am nañ ci part de responsabilité mooy war nañ leen a taxawu war nañ leen a yar jamono nag yàquwul àddina ba ko yàlla bindee ba tey ni mel rek la mel rek nit ñaay dem ba soppiku waaye yàlla nam jàppee woon ak jaam ñi ba tey soppeeku la may wax nag ku bëgg xam-xam jaamu jul yàlla ku bëgg wërsëg jaamu jul yàlla waaye ku bëgg mucc jaamu jul yàlla kenn gisul ku sax ci fen ak mooy yàlla ba noppi naan damaa ragal mbugalum dee ragal fitnaam ragal méttitu dee ba noppi sëgg ci bàkkaar yi di fen di jëw bari caaxaan koo ne bàyyi lii mu ne dama ko bàyyi ñëpp a ngi koy def xanaa xamuñu ne yàlla du bëgg di bañ du bañ ba mu yàgg di bëgg te musiba bu demee ba daj àdduna du ko tax a dagan ak mooy yàlla bale koo kenn bàyyi day xam ne lii ak mooy la kon yàlla nañ Serigne Touba may dégg ak topp jëmm jii di Serigne Saliou li ñu mën a développé ci moom bari na waaye loolu doy ni mu toll doy